bayit yi Cheikhul Khadim da koo def di ci ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko bëgg ak di leen bégal ci xéewal yi nga xam ne sun borom defal na leen ko ngir bëgg giñ ko bëgg. mu wax ne sun borom képp koo xam ne bëgg na ma wala mu jàng jëm si ci man maa ngi lay ñaan nga jubal ko te defal ko wërsëg ak teraangay àdduna. képp koo xam ne bëgg na ma wala mu ziyaare si ma maa ngi lay ñaan nga fajal ko ay aajoom te jéggal ko ay bàkkaaram. maa ngi lay ñaan yow suñu boroom képp koo xam ne dama bëgg te yàlla rek tax maa ngi lay ñaan nga jéggal koy bàkkaaram ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu waxaat ne képp koo xam ne dama bëgg suñ boroom dana ko defal lépp lu mu bëgg te it bu ëllëgee yowmal xiyaam dina ko tàbbal aljana dëkkal ko fa muy dëkkal gaañu baax ña. waxaat ne képp koo xam ne dama bëgg suñ boroom du tas yaakaaram mukk. suñ boroom moom mi nga xam ne lépp lu ma bëgg mu defal ma ko. waxaat ne képp ku ma bëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam ab xar kanamam day leer naññi. yowmal xiyaam googi nga xam ne ku texewut sa xar kanam du leer. kon nag yàlla nañu suñ boroom defal ak bëgg sëriñ bi gu wér ngoo xam ne dara du ci rax.